mbokk yi ñu nuyu leen daa am ku ñuy bett mais surprise lay doon ñu découvrir loon doo ko salaamaaleykum ana salon bi fii la nekk mbokk yi ngeen topp ñu dafa am ku ñuy wër koo xam ne le 20 octobre dafa am lu rëy lu mu xewle bëgguñu leen a wax dara nag leen a bëgg a bett ndax danoo woone nu fii lay soloo xale bi muy soloo nag mbokk yi miin nanu ko miin ko ci banlieue bi miin ko Géejawaay ñu koy wax Adja Makeup gis ngeen ko mi ngi nii Adja Makeup nee nañ make-up yu baax yi moo koy def fii ci banlieue bi waa ville sax dañuy ñëw ci banlieue bi ndax taamu gun ko taamu ni mu mënee liggéeyam ni mu mënee bopp macha allah salaamaaleykum Adja ngi nii jëlal ma Adja ci loo ne. maa ngi fi. yaa ngi ci jàmm. maa ngi si jàmm waa. ngay làqatu. non làqatu ma pour man ba jël sax. naka make-up bi. make-up bi ñu ngi ci kawam. comme vous le voyez rek ñu ngi ci ak fulaar yi. voilà di def ba mu baax rek di bëggal waa Géejawaay. ku ko bëgg nu muy demee. da ngay ñëw ci Adja marché Sam Géejawaay xam nga Géejawaay boobu mooy loolu xale yi dañoo bëgg lu baax. dañuy ñëw rek ñu bellil leen. waaw. ay ci mbokk yi dinañ ñëwaat ci moom ni ñu leen ko waxee dafa am ko ñu bett si fii mooy Ndeye Gueye ngeen xam ko seen xarit seen woykat seen fecckat seen lépp xam ngeen ne le 20 octobre mbokk yi am na ci lu ñu jëm ci loolu la ñuy waajal muy bis bu mag boobu muy def Géejawaay en face polisu Géejawaay ñëpp di ko waajal surtout waa banlieue bi ñu di ko waajal muy def sabar gu mag am na ñu mu ci sargal nag ay nitam xam ngeen Ndeye Gueye boo waxee Ndeye Gueye mooy Ndeye Gueye bu Sénégal Ndeye Gueye bu àdduna mais bi ko gën a neex mooy Ndeye Gueye bu Papa Boy Djiné loolu la yàlla dogal wala damaa tudd papa rek mu ree aka nobaate gis nga ci loo ne maa ngi fi yaa ngi ci jàmm maa ngi sant Serigne Touba bu wér-wér bilaay pareegoo nii rafet lu xew billaay damaa jékki-jékki rek man xaama dem ci Adja comme damaa gëj a kii damaa bëgg a def ay shooting pour bâche yi ñuy defar pour sabar bi man xaama dem ci sama rakk ji comme ñun Géejawaay lañ dëkk man xaama dem ci Adja Makeup mu defaral ma sama kanam gi defaral ma sama bopp bi parce que d'habitude lu ci bari périg yu bari mbéye moom ma koy defaral ak Khady Gueye mais Adja moom dafa nekk exceptionnel ci man nekk sponsor leader moom tamit ci programme bi parce que daaw ku ne gis na musóor bi ma musóoroon daaw bi ma musóoree daaw àdduna bépp musóor googu ba léegi clients yi moom la ñuy commandé dama koy tooñ sax naan ko dama ci waroon am réduction parce que musóor bi ba léegi daaw ba ren affaire yaa ngi ñëw musóor boobu rek Adja daaw ba ren musóor boobu rek la ñuy commandé mais ren xamaguma ban musóor laa war a def sans dépend ci sénégalais yi li ñu bëgg ma def ko rek. waaw mais moom dina la créer comme daal. non Adja dina ma créer mais dafa tàng loolu ma xaw a jaaxal est-ce que man dinaa mën a musóoru ren. loo bëgg a def yow. Baye Modou nee na xaw ma dina ma ñëwal xaw ma lan mais Adja nee na foo ma defar bopp bi musóor daal. ma sataak ma sayar ndaak waaw. moo may ñawal xam nga lu ma xewle moo may ñawal. ak Mambasine may ma yére buy jar ñaar fukki junne ak juróom-benn. da ngeen a yàgg loolu démb la. ak Cheikh Khady boogaa du dëgg. àdduna bépp teew mu may ma ko maa ngi koy gërëm di gërëm sénégalais yëpp di gërëm sama rakk nag Adja Makeup parce que ñun banlieue lañ am te kii wàllu yaan sa dëkk tëggul parce que Adja Makeup fu ne la nit di jóge parce que étranger rek ngeen fekk waaw fekk naa fi sama mbokk bambara yi ndeysaan waa Mali waa Nigéria waa Guinée waa Burkina waa Mauritanie ñëpp a fii ñëw ñëpp ñëw di jàng si liggéey bi muy def ñëw di jàng si li muy def waaw Adja école la yor école école la école xam naa da ngay tourner bu ko defee image bi gën a mën a baax ndax dañ ko amee bien sûr il faut nga tourner image bi gën a mën a baax ndax ni leen ko waxee dañu ko bett dañu dem këram laajte ñu ne nu génn na dem salon mais xam nga ñun Dakar Live MDTV ñoom fu nit dugg mën nañ la luqati ndax ñooy borom dëkk bi Adja nga ñëw seen diggante yéen ñaar mu ànd ak yow ci programme bi daaw ren mu tollantiku boogaa moo ma yekkal Adja Makeup te yekkaluma Adja ay kii yàq bu forox su ma loon yekkaloon yàq bu forox duma ko lekk ba léegi man sañ a toog di lekk ci lekk bi Adja sama rakk la jigéen ju mën góor ndeyam bi muy dem Màkka amul 30 ans ndeyu Adja bi muy dem Màkka amul 30 ans ndeyu laan la ñuy wooye yaayam maama ma nga néegi Amérique Adja nag nekk sama rakk mooy seul ki nga xamante ne daf may defaral ba pare bokkal ma jox ma waaw su ma ñëwee poudre su ma ko fekkee maa ko moom lanti su ma ko fekkee maa ko moom xef su ma ko fekkee maa ko moom jaaro nopp sa accessoire daal lépp su ma ko fekkee maa ko moom day yëkkati xaalis sax di ma jox barke Seydina Muhammad ku ma ko booleel mu téye ko
kon sama rakk ji yàlla na sa jàmm yàgg yàlla na salon yi dem ba doon ay salon ndaanaan bu jub si Adja make-up rek man Ndeye Gueye mii maa tax waaw ay Bijou Ngoné saa yuy def émission day woo Adja make-up ni ko kaay defaral waaye maa jongoma nag kay yëf yi buñ ko dindee nii lay mel tubaarkàlla maa jongoma kay dëgg la foofu la àdduna toll yow yii nag bala ñu la waxal dara nga waxal ko sa bopp jamono foofu la toll nga ni yaa maa jongoma nag àdduna foofu la toll bala ñu la waxal dara nga waxal ko sa bopp loo yërlu yaa dañ ko pa maa jongoma kay Adja waaw ani make-up xaaral ma teg lii an sama rakk ji Adja nii mën lu baax sama sponsor leader bi daaw seetaanuma benn yoon ren it seetaanuma benn yoon nee na ma yaay sama mag yaay sama xarit loo ne maa nga ca barke yonent bi Mbaye Diop ak lan nga bëgg déggaat nii la may def moom xam ngeen ko miin ngeen ñu saa yu ma koy jël yii du ci ñàkk mais suñu jigéen la nday ñu jëm la 20 octobre ñu jugee ci daaw mu réussi macha allah nga nar ko tollanti ren di ci ànd ak ñi ngi ci àndaloon daaw am ñeneen ñu ci yokk ndax ku dund ba déwén yokk nga jëm ci noo koy waajale programme bi yaa ngi ci boobu ba léegi yaa ngi ciy dox fu mu toll. waa gannaaw bañ sante yàlla parce que nuyoo ma woon gannaaw bañ sante yàlla julli ci yonent bi di gërëm suñu ñaari waajur di ñaanal sama waajuru jigéen fa mu tëdd yàlla na ko gënal fi mu jógee di ñaanal sama waajuru góor yàlla na ko fi yàlla bàyyi di ñaanal sama goro sama ñaari goro yëpp fa ñu tëdd yàlla na leen gënal fi mu jógee waaw di ñaanal sama borom kër yàlla na ko yàlla may jàmm ndax xeer ba ca sàkket da tey daru ñu di ma ne chaque un grand homme y a une grande dame gars yi naan ma di reetaan ma leen chaque un grande dame y a une grande homme derrière elle c'est vrai ou pas waaw kon sama jëkkër dama koy ñaanal ndax moo ma dooleel nag bu lu ma mën ko ndax bu doom bu ma jógee mun a ma toogal su ma bëggee dem mu tëj buntu kër gi baa mu tëj néeg bi wala yuuxu wala saaga wala dóor tey dara du am kon maa ngi koy ñaanal bu baax c'est lépp lu gën ci moom rek yàlla na ko suñu borom defal muy sama borom kër di ñaanal sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg lool te wér di wax jërëjëfe sëriñ Touba di ñaanal ñëpp di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg waaw di nuyu sama waa ji Alaaji Mamboy Diawo chéri Mama Diadiou première dame Mama Diadiou waaw Mama Diadiou c'est la première dame Mama Diadiou mooy suñu première dame c'est une grande dame boo xamante ni day liggéeyal jëkkëram te boolewul dara ak wax ndax loo fa xaarul du la fa fekk ma koy ñaanal yàlla di ñaanal Alaaji Mamboy Diawo ak équipe bi yëpp nuyu sama ñaari doomi Zeyna ak Jeyna ak Badou Diawo di nuyu sama frère sama lépp Mamadou Moustapha Ba ministre des finances di ko ñaanal jàmm di nuyu Elimane Lam di nuyu Modou Gueye impôt et domaine di nuyu Wali Faye global Wali Faye Jamil Logitil xam nga Jamil Logitil xaw ma ko Wali xaw ma ko di nuyu Abdou Aziz Ndiaye di nuyu Assane Fall global textile Assane laa xam kooku sama xarit la di nuyu Mamadou Yatta Saay sama waay la di nuyu Modou Gueye lon impôt et domaine monsieur le maire waaw monsieur le maire Ahmed Aïdara maire de la ville de Guédiawaye keroog recevoir nañu pour préparer programme bi ñu koy remercier baax a baax Ahmed Aïdara parce que jàmm ji dafa neex di woo ñëpp di nuyu Adja Keita di nuyu Adja Love Chéri Khadim Amina Sarr Awa Ama xale yi Mami Cobra Adja make-up mi tey ak kanati la sax xale yi dañoo Kia Kenza maa ngi woo xale yëpp bàyyuma kenn di gërëm ñëpp bàyyuma kenn di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. ñu jëm la 20 ni ma la ko waxee ñu ngi ci wàccaay wi leneen lu sénégalais yi mën a xaaraat ci programme mu Ndeye. waaw man sama programme chaque jour rek mooy li ma Sali Babel wax barki démb rek nee na ma tànn biir moom yaa ko mën. Sali Babel loolu la ma wax barki parce que dafa bokk ci marraine yi moom nee na ma tànn biir moom yaa ko mën. nee na ma tànn biir moom Sénégal tànn biir bu réglé rek bu organisé wu rek man mii maa ko moom ndax man su may woote damay dekkal aar
boo gisee ma ne dekkal aar wol ma malien boobu kañ lay noppi ah sénégalaise bi la boppam bi mu ne bu tan dana nga bañ a rek la yow mu naan na ndox yi fi nekkoon yëpp yéen waa Mali kañ ngeen di noppi ñii suñuy gan lan bàyyi leen rek ñu wax. Adja waxal waa Mali ñu noppi bàyyi leen rek dégg nga ku capable ki dégg nga ko moom dañ ñuy jëw de tee ngaa noppi baax na fii kenn déggu fi bambal noppi waxal. fuñ tolloon waa Adja du ngeen noppi waa Adja lii kañ la dikkal yow malien bi nga ñëwee la Adja changé commencé di wax Adja daawul wax yow yaa gën a capable ñëpp. day malien bu ne ñëw na fi mais bii moom dafa ëpp. malien yi suñuy mbokk lan. non bii malien bii laa wax. moom fu mu dëkk ci Mali sax. waaye moo rafet nag kay. cabit ou à Mali au Mali. banaka bëgg banaka bëgg fu neex. lekk katu. banaka bëgg fu neex a ngi noonu banaka bëgg. banaka bëgg fu ak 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 wala fa bëgg. ak wala noppi leen nag. ak badala bëgg. ak balaga bëgg. badala bëgg wala fa bëgg ak fële Asia. waaw gis nga loolu gis nga xale yi. sama rakk yi sama doom yi fecckat yi cër lañ ma may respect lañ ma jox su ma xewlee ñoom ñëpp dañuy bàyyi seen yitte ñoom ñëpp xaaruñu ci man fukki dërëm xaaru ci man ñaar fukk xale yëpp dañuy sol otes yu fecc ba mu neex pare ku ne ñibbi te dooma xaar man kay maa war a def sama cër sama diggante ak ñoom te bu ma yàlla mayee jàmm ak salaam ma tal ko te fekke ko dinaa def sama cër sama diggante ak ñoom ndax samay rakk yi aw ma seen fay fecckat yu mag yi ku ci mel ni Aïda Dada sama xarit sama doomu ndey Penda Gissé Mam Bassine Njole Tall Ndey Gay Siri ñoom Ndey Gay Junior ñoom Mbaaco Ndey Saaxo Ndey Saaxo bu mbaaw xale fecckat yi bàyyiwuma kenn maa ngi woo ñëpp seen sabar la nañu ñëw suñu rakk yi sol lañ ñooy sol hôtesse yi ñun seeni mag ñu toog di leen seetaan des fois ñu bëreet ndax ma mbaasi ne benn bëreet la dese da koy wëndeelu ba waaw nen da koy wëndeelu ba fële ba biir police ba waaw kon ñuy ñaan yàlla yóbbu ñu ci jàmm ak salaam amul xuloo amul xeex non violence te du am violence parce que nag police a ngi taxaw sécurité yaa ngi taxaw Papa Boy Djiné gang a ngi taxaw waaw sappoor sax a ngi taxaw waaw ni nga ko waxee xale yi xam naa mooy ñoom Kaja ak ñooñu ci leen bokk. Kaja Diop sama doom ji démb rek ñëw na këram jël si oto sam ñoom Maguette Seck ñoom Thiara Mbaye ñoom Diarra Mbaye Thiané Dieye Assou Ñaan Nabou Lay sama doom yooyu Fatou Waré moom dafa tukki waaw moo tax xam naa du mën a ñëw daaw toñ na ko yee kooku yaayam laa kooku lu ma ne ma nga ca parce que Cheikh Khadim ma koy ñaanal jàmm waaw di gërëm Babacar Diaspora tap seen Babacar Diaspora tap seen daf ma may 50 J Nour la suñu waay la waaye maas la yëkkati xaalis su bari jox ma Babacar tap seen laa wax de Babacar bi nekk Angleterre Babacar Babs Diaspora waxuma beneen ba Babs de amul beneen Babs Diaspora laa wax gis nga nit bu la defalee teraanga danga koy wax maas say baax dama la koy waxal bàyyi ma wax baaxu keneen 50 J Nour laa la ñu jox pour nit ñi bu ñu añee ba pare yëkkati xaalis bu bari teg ci kon maa ngi koy ñaanal yàlla tap seen lépp loo bëgg yàlla na la ko suñu borom defal. li ci garaaw mooy sabar bi doguma la nit ñi dañ daan def sabar rek woote guddi mais nday sabaram nit ñi dañuy xëy si ndekki yendu añ non ndekki moom wootewu ma ko parce que ren amoo ndekki aja kon añ la ñuy def si waaw man aw ma ndekki man rek du ma ndekki man rek du ma ndekki añ nga woote kon man non sama kër bu dul sabar sax ku ñëw añ barke borom Tuubaa saa yoo ñëwee bool baa ngi tege suñu kër mbër la saa yoo ñëwee bool baa ngi tege parce que man mi fa ñëw sëy si sama ndey ci loolu la ma yare ma ñëw fekk fa loolu man ma dolli ci loola ku ñëw añ sama programme ku ñëw da ngay lekk man añ laa diggeek nit ñi diggew ma ndekki diggew ma reer na leer añ laa digge ku ñëw añ
ceebu jën yu ne muut bu xonq bu ne muut jàbba ngeer moomu may ay jën sama rakk ji borom xew bi ci weekend bi vendredi samedi dimanche lundi mardi mercredi jeudi vendredi ba dimanche ba xew mi soog a jeex xew mi le premier lay commencé ba le 10 non njole moo koy joué te maag yéenay ànd waaw sama rakk la ñuy ngénte jàbba nger man ngeen di dar gunge ma ndax nit bu la defalee lu baax da ngay dem nga fay ji ko lu baax te ka kay way di nekk nit ku baax jàbba ñeenteel xaritu jëkkëram yàlla na sëy bi gën a sax yàlla na njaboot gi am barke yàlla na ci ay seex topp ci barke Seydina Muhammad ndax def lu baax rek moom solo sama rakk ji nag bis buñ koy làngal moom make-up mi Adja make-up mi xaw ma kan mooy nekk président mën na am balaa Macky Sall di dem affaire bi am mën na nekk après Macky Sall mais ku fi mën a nekk jour boobu férié nga koy def personne ne travaille pas. bu boobaa ñun sax dañuy make-up kenn du liggéey waaw buñ ci yàlla yóbboo jàmm ak salaam waayam ji nag nee naa ko nag gaaw ndax mu ngi bëgg a yéex te xale yu góor yi dañu bëgg jigéen bu gëm sa bopp te xale bi dafa gëm boppam sama doom ci waaye tey ngaa gaaw affaire bi boo yeexee leneen mën naa xew de gaawal rek ndax gaa yi xam naa leen dañoo bëgg lu baax te Adja ku baax la te jigéen la te nangu naa liggéey lu jafe ci ah waaye léegi mu am daaneel de am na daaneel ba noppi de nday ñu nga tudd ko kenn ci sa ay rakk bokk ci ñi nga xam ne dañoo bokk ci programme bi di ko taxaw muy Mbathio fan yi gis nga barki démb bu coom ak Bongo Mané li mu fi wax ñii na waxewu ko woon noonu ñii na bëgg ko woon a waxe nii waaye daal Bongo Mané génn nañ attaqué ndax ñoom seeni bongo lan yor mu ne woowu fa benn géwél woowu fa benn bongo sama xew waaw xam nga ndeysaan wax dégg-dégg la laaj peut-être sens bi mu ko waxee ak sens bi ko nit ñi jëlee du benn mais sens buñ ko nit ñi mën a jëlee communication bi moo xaw a juum parce que man may wayaankat sama rakk la sama xarit la Mbathio su ma ko waree wax dëgg daf ma koy wax dëgg su ma waree wax dëgg daf may wax dëgg démb ci guddi rek déggante nañu gis nga man bu may wayaankat wax ji mënoon naa dañ koy téegal rek mu téegu waaw kon su ma doon waay parce que man damay wayaan kon yow mënoo xewle di tere ñuy wayaan sa xew Mbathio xamaa xam ngeen ni moo dàq communiquer ci Sénégal communiquer waaw mais erreur de communication day am des fois te peut-être bi mu koy waxu ko woon pour mu génn est-ce que waxtaan bu doon génn la est-ce que waxuñu ko seen biir est-ce que nit génnew ko mais man bu may wayaan kat man du ma tere benn wayaan kat sama yëf parce que da ngay wayaan ñun duñu ay géwél ay géer lañu duñu tëgg duñu lawbe duñu maalaw duñu géwél duñu ñeeño ñun ay géer yu set wecc lañ ñoom bu ñu xajalee suñu biir tey ba tax ñu mën a taxaw ni dama ni ñu jox ñu war nañ leen mën a delloo la ñu moom wax laa wax de ŋàññu ma kenn nag te ku ma tontu boo ma tontoo midi 1 minute ma génn wax la loo xamante ne doo toog waaw da ngay menacé wu ma dama waxtaan la rek c'est une menace masse c'est pas une menace ça dama wax rek dama ni sëgam ñoom géwél ñi ñun duñu géwél ay géer yu set wecc la c'est que dañoo xam ni suñuy tànk mayatuñu dara suñuy làmmiñ nanu may léegi suñu làmmiñ boobu ñuy may moom la ñuy utiliser di wax nit ku baax lu baax mu ñuy teral géwél yi yaatal ñu lawbee yaatal ñu bala mañ say yaatal ñu ñëpp yaatal ñu fu ñu leen fekk ñu jox ñu wax bu géwél xewlee nga dem mu teral la kon waruñu leen mën a bëgg a écarter ci affaire yi non déggoo dama ni est-ce que communication ba laa wax est-ce que wax bu doon génn la pour mu dem mais pour man est-ce que bu nekkul wax bu doon génn mënu ko woon a waxtaan la seen biir non li ma bëgg a wax mooy non waxtaan la seen biir loolu yenu kenn non defal ndànk loolu yenu kenn nekku ci parce que seen biir la ñu li ma bëgg a wax mooy comme rëcc na ba génn est-ce que mënu ko woon a rattraper mais lan lay rattraper wat wax ne rek daa juum non mais ki ko Mbathio xam nga moom du génn du tontu kenn yow xam nga Mbathio du tontu Mbathio lu gën a pur lii am na fi te musul tontu
moom si armam silence la bokkul ak ñun ñi nga xamante ni ku ñu def la ku ñu wokk ñu xuru la silence armam la mais communication bi erreur am na foofu waaw kay parce que nag suñu rakk bongomaan yi man de wax dëgg yàlla ak ku nekk nag yaa xam sa idée sa xalaat fu mu toll man de wax dëgg yàlla lu ma xew damay woo géwél yëpp ñëw wisi ma su ma amee jox leen su ma amul du ma leen jox lu ma xew la laa wax ñëpp a ñëw ñëpp laay woo man géwél damay daje ak yow ci mbedd sax nga tudd ma yër ñaar téeméer ya ma yor jox la ko ndax ni fii lu fi baax géwél la ko baaxal kon ko erreur de communication am na comme am na te wax jooju noonu gëm naa ni man Mbathio Ndiaye waxu ko pour mu génn waaw man gëm naa loolu man waaw. ayca du ñu la bàyyi te it kenn ci koo xam ne kenn la ci yow sa rakk la sa doom la muy Wally Ballago mu jege la lool barki démb li dal ci kawam du ñoom famille bi rek mais Sénégal gépp àddina bi yëpp ñoo am lu leen metti di ko ñaanal ñu koy ñaanalaat muy moom moomi boobu ba léegi dafa mel ni dégguñu la nga wax ndax affaire bi xawoon na diis ci yow bi nu dajee ci dëj. waaw dëj bi sax journaliste yëpp ñu ngi ma doon woo pour bëgg a wax ak man mais buñ ma nee waxal lan laay wax comme li ñëpp di wax rek dafa baax Sénégal duñ la waxal say baax dañuy bàyyi ba nga dee ñu nan la dafa baaxoon waaye dugg na fii génn na fii ay yow ak a baaxoon ak a mën du rafet ak loo ma waxoon lan laa la waxoon lu ma waxoon lan la waxoon waxoo ma woon lii dañ bàyyi waxoo ma woon lii ñëw ci dëj jàmm di jooy di waxuma woon lii te di boobu xamu la sax xamu la sénégalais yi nañ génn ci ñu nekk moom it nit bi mu doonoon doon jàppale ay nit te kenn xamu ko parce que man liggéey naa ak moom jàppale ay nit te kenn xamu ko metti na trop àdduna bépp ko jooy yàlla fa mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jóge barke Cheikhul Khadim di ko jaale Bougane bu baax di ko jaale suma mama Diaga di ko jaale Wally Seck di ko wax ne ko àdduna nii la moment yi muy neex day neex mais moment yi muy metti day metti barke alxuraanu karim li nga bëgg nag ci sa album bu bees bi yàlla na ko suñu borom defal ci barke Mame Cheikh Fall ci barke Seydina Mouhamed lépp li nga bëgg yàlla na ko yàlla defal waaw ñu koy jaale Sénégal yëpp ndax ñëpp la metti waaw album bi neex na de kii yàlla lii yàlla na jàmm ay xarit ay yàlla na ko yàlla fal cat wala yàlla na ko yàlla sàmm barke Cheikh Khadim yàlla na ko yàlla sàmm Wally Seck yàlla na la yàlla sàmm sama biir xol laa ko tibbee yàlla na la yàlla sàmm boogaa yi may wax dee ko jël parce que après dama koy dagg di ko dugal li tax booy wax ci Wally di waxe xol lan parce que dama ko bëgg ba pare yërëm ko dama am yërmande ci Wally sama waxu démb mooy sama waxu tey dama am yërmande ci moom yërmande gu mat sëkk laa am ci Wally Seck comme quoi ko soo bis ni mu mitee wala yi fi daj wala yi dal ci kawam non dafa metti rek parce que même pas 2 ans sa papa génn àdduna même pas 2 ans sa sœur fekk ji ko dafa metti ak li ngay dund ci musique dafa metti mais yàlla moom day xool jaam mu xool natt bu la ko tegee ndax di nga ko àttanam déet soo ko àttanee rek barke alxuraan da koy gaaw a teggi mais boo gëmul yàlla teg na ma natt bu ko gën a metti la lay teg te Wally gëm naa ni am na xolu muñ te muñkat la te jàmbaar la man dama koy xool bu ma xoolee rek dama koy yërëm barke Seydina Muhammad man dama koy yërëm man dama ko ñeental waaye yàlla liggéey ndey dina ko wallu fu mu jëm man gëm naa loolu man waaw. nga dëkk Guédiawaye bala ñëw tëj temps yi yëf yi métti na de. lu fi xewati. classante bi Ngaaka Blindé ñu ne Baba Ndiaye moo lan Ndakaaru. c'est que dafa man moom raban wax dëgg yàlla Ngaaka Guédiawaye la dëkk. Guédiawaye la dëkk mais rab moom dafa ci am ay kàddu yoo xamante ni daal rafetlu ma ko daal. mais li ma la mën a wax daal mooy Ngaaka du nit de. mais Ngaaka moo njëkk a saaga Ngaaka du nit de. doomu banlieue la Adja. yow dégg nga aara li mu wax yow moo tax du ragal barke borom Touba Ngaaka du ragal. Ngaaka nit ñu toog nii mën na ci rim boo xam ni son la ciy def te du ko répété. mais bii mujjee génn moom saf na. ñooñal la ñee. Baba Ndiaye bi ñeen man nag am na ku ma ci neex ci ñee nu mu tudd. aara kan. mooy borom baat bu kii bi.
Momo lii la yàlla dogal demal toog kooku la lii la yàlla dogal demal toog sama noon yi ñu ngi dee kooku dafa réew kooku dafa réew ba dof waaw mu duggee ci gem bi aada nga xam ne maa dugg ci gem bi nga xam ni ngaa ko bu jigéen bi dugg na ci gem bi doomu banlieue bi dugg na ci gem bi e man moo duggee man dof laa de te man bandi laa ceddo laa booy jeegu bassin bi la mais nag bii moom moo dominé ko Seydina Mohamed ngaa ko fu muy génnaat waaye bii non ngaa ko du nit yow xaw ma bu yeboo mu waaju non nga barke Serigne Touba bu ngaa ko génnee nga bàyyi àdduna yow tamit ngaa ko doomu géej waay la nag ñun daa neex a wayantoo xale yi sax dañ koo mën Baba Ndiaye mais xale yi dañ ko mën mais wax bi moo tegginewul wax ji moo tegginewul mais ngaa kaa njëkk saaga de c'est pas du respect waa clash la mais xam nga ngaa ko lu mu saaga moom Ngaaka kay ay nday ak ay yëpp lay tudd. Ngaaka dafa saaga. Ngaaka xanaa doo déglu Ngaaka. Ngaaka moom nag day. man Ngaaka woye mi benn laa ci gën a miin. muy ban nekkatu reewande dama dof mooy bi may woy rek. King Baba man boobu mooy bi nga man mais bii yii nii. mais man Ngaaka beleen de sama àq rek mën na koo dab kii. dal ndax Ngaaka man respecté wu ma Ngaaka daf ma yeb. Ngaaka lëjal na ma te jabar ji respecté na ma daf may yónnee xaalis lu ne la may may mais Ngaaka moo ma respecté wu joxuma cër. non bu yeboo kon nga fayal ko ñii moom retour bii oh buy dal na. saf na torop. barke Serigne Touba nuñ tudd ñoom nuñ tudd. Akhlou Brick Paradise. Akhlou Brick Paradise. fii li wax Ngaaka sa dafa ëpp. Ngaaka billaay boo génnulee ma génn. barke Serigne Touba xaw ma foo ne. daggal ma lii. bu génnulee ma génn doon na ji ma kii waaye bi ñu génnee bii Aba nee na bàyyi na. Aba man nee na bàyyi benn. noonu la amee fi dafa bëgg dugg ci gem bi dégg nga moom ci lañ koy dóoree ba bi ñuy génnee bii la ne bàyyi nee na bàyyi na. ndeysaan yàlla yàlla dolli jàmm. amiin amiin yàlla yàlla def jàmm. sa beneen rakk Sidi Diop démb toj na fële. waa de man damaa waroon dem nag. waaw li tax ñëwoo gisuñu la te artiste yi ñëw bari na lu xew. ay waay man de nekk ci programme bi rek te xam nga Sidi mooy sabar gi invité d'honneur. Sidi mooy invité d'honneur bi. billaahi dama bëggoon demee dama sonn barke Seydina Mohamed ba pare dama soj sonn tooy sama deru bii di metti nu ma ko boole jug di préparer dem ay concert loolu rek a ma teree ñëw mais bëggoon naa ko defal surprise dem bilaay dégg naa ko mu way moomi lu neex way Papa Thione lu neex Sidi Diop yàlla na sa jàmm yàgg mi di remercier tamit di encourager Maxu suba teel ndax labelam bi nag franchement parler félicitations. non daanaan la. non démb boo xoowee son et lumière bi ci ginnaaw Sidi Diop nga xam ne xaalis génn na. kooku day joob rek te du wax. Chorma du morom bu rek too. laay day liggéey te du génn wax na démb. son et lumière bi ma gis démb. ah Maxu mention spéciale à toi boo ko déggee rek sama orange money bu ma fàtte mooy Maxu. kon li nga wax yàlla taxut. Maxu xaalis génn na démb ak mën social. waaw ndaanaan la. Maxu sama social bi ma doon def. damaa jékki-jékki oto bi gaare. yor enveloppe. man ko sëñ bi ndéygee la ñuy laajte man ko maa ngi ma génn waaj ne ma waaw Maxu moo ñu boole man ko lii lan la oto bi dara manqué wu ci. moo tax xale yi bu ma tibbee jox leen ni leen ñaanal leen Maxu suba teel moo def lii. waaw ku la defal lu baax foo nga wax ko kon yàlla na la yàlla sàmm Maxu suba teel waaw bàyyi awa ama awa ama sama doom la sama rakk la du ma xuloo ak moom man dama jote ak moom dama la wax ndax dama jote ak awa ama kaay ma wax la man du ma jote ak benn xale parce que man xale yi kenn du ma yeb seen ndey laa seen mag laa seen xarit laa du ma ci wax lu ma kenn di xeebe du ma ci fréquenté kenn mais samay doom lañu sama biir xol te ku ci tëgg bés ma wuy ji la mais xale du ma yeb parce que du ma waxal xale lu may yebe du ma waxal mag sax waxatuma xale lu may yebe xale yi samay doom lañ musuma jote ak awa ama musul am te du mës a am parce que nag xale du ma yeb mag sax du may waxatuma xale li ma geer maa ko geera sama bopp bu ma juddoo ca lalu hôpital ba laa ko geer Pikine Daaru Xudóos laa ko geera sama bopp ba màgg ba doon meer ba toll ni ma toll xale du ma yeb kon du ma xuloo benn xale. looy tàggoo ñu jëm vendredi incha allah. nee nga da ngaa ñemee wax yu rëy di nga dégg lu rëy. bu ma bàyyi mu sedd bàyyil mu sedd rek yow tam bu fi indi benn problème. nee nga xuloowu leen bàyyi naa mu sedd bàyyil mu sedd. ani musóor yi indil benn musóor ma xool. Adja may këpp. Adja waa ji na gaaw. Kalla. dama koy waxaat waa ji na gaaw.
waaye moo waa ji lu ko dal kii lu ko waa ji waay bàyyi ma waay ne ko maa ngi yónni livreur mu indil ko ko. ay bu ngeen gisoon Adja di ngeen wax waa ji mu daw si. Adja xanaa Adja la mu jongama Mbaye Diop am nga jabar est-ce que yow. déedéet aw ma jabar. xale yi wàcc leen maa ngi woo sama xarit kan Alaaji Mame Boye Diao chéri Mama Diadio. moom candidat la de ci élection waaw présidentielle. day dem présidentielle. Ok. candidat la. waaw moom sa góor la. non mais sama xarit la man du ma politicienne waaw. man du ma politique mais sama xarit Mame Boye Diao lu mu ne dama ko ci fekk si man politiciens yi ñëpp sama man Macky Sall laa àndal. ah loolu nu mu mën a nekkee. ba si teg xel yi man ngay Macky def. Sall laa àndal. Mame Boye àndatul ak Macky Sall. waaw mais déggoo li ma la wax. li may musul. luy loolu luy gele yow Adja. kii gële nigérien yi. ok. nii la yi ñuy kii amoon na. est-ce que dina xaj ak kii. xajul tàllal la rek tàllal ko tàllal nii tegal rek. nii rek. bii tamit bii moom santum la. ma ubbi ko ah. waaw dindi ko. maa sa ngii de ak mën a maye xaalis. yow laa gisee journaliste buy jox Médoune Improd xam nga moom moo couvrir bis bi moo ma njëkk a jox xaalis marqué borom Touba. ndaanaan la. Médoune borom baax la suñu waay la waaw Médoune ku baax la. su may dégg nii xam naa suy pare di ma wéef billaay. de li may naqari ci wax ji dara yàlla nekku ci. dóor rek. 2024. par anticipation. par anticipation ok. bii dafa mel ni kër la de ah. boobu kay lépp ngi ci. ñëwal nii ma xool waa xale yi seen congo ba la. bi mënoo ko Mass yaa ngi xool xale yi. def kii bi moo tax. waaw damaa def bopp. xool leen. yow looy ree yow. caméraman bi war na la caméraman bi zoom na la ba pare di reetaan. ay yow. rafet na bii moom. nice na. tubaarkalla waaw. mooy anticiper 2024. waaw. kër la. dëkk ko jël xanaa. tubaarkalla. takkal verte bi ma xool. mbokk yi nag xam ngeen lii bu ngeen ko gisee Adja Make-up moom mooy préparé publicité gratuite lañ koy defal ndax moom mooy Make-up Ndeye Gueye te ci sponsor yi la bokk moom ak Assane Fall Global Textile kooku suñu waay la moom tam ak Elimane Lam ak borom Seka Thia Grand Elimane moom it ci bis bi ni nga ko waxee Aziz Ale moom ma nga ca bitim réew di seetu am na fu la de ay boo xewoon Sénégal grand da nga gis loolu mas a gis Jamil Logitine kooku moom miinagunu ko mais borom Jamil Logitine moom it ci bis bi la bokk Waly Faye Assane waa kooku suñu waay la kooku day dagg ay tisi du ñu jox Assane suñu waay la tap tap seen waa tap tap seen Babacar Diaspora ak Chic Babs Dental Chic Dental Borom mooy bëñ yu defar rafet. borom bëñ yu rafet yi nga reeree ju neex ree ma bañu kaw da nga ñu sa waa tàggoo émission xam nga tàggoo yow doo dal dal daa mën a weesu xëcc ba nga maa ngi toog woo ñëpp kuy xeex bul ñëw nga ni lan dal mënta weesu xëcc ba nga toog waxal rek Adja ñëwal taxaw de kaay bi boogaale sama waay la moom xam nga ne mënu ma koo wax dara lu mu bëgg Adja est-ce que feesul kuy xeex bu mu ñëw waaw kuy xuloo bu mu ñëw kuy waaj a jël alalu jàmbur bul ñëw kuy jël alalu jàmbur bul ñëw ku sol jiin doo dugg ci géew bi waaw sabar gi moom métti na di ku sol si jiin doo dugg non ñun yëre olof la ñu woote ñun dañuy dekkil aar ok tenue traditionnelle la ñu woote nekkul sabaru xale de lii du sabaru xale de sabaru meer boo xoolee sabaru daaw bi ni làng gi mel ni mu organisé woo nga xam ni sabar dafa am ak sabarantu sabaru meer ay meer ngeen loolu ay maire lañu waaye bàyyi luñ ko benn xale yow bi nga xamante ni yow 30 ans nga am te paa nga ku la gis yaakaar ni 120 ans nga am di woo Sénégal yëpp di woo waa Gunaas yëpp bàyyiwuma kenn fépp fu waay nekk ñu ngi lay woo nga ñëw ci bis bi xale yu baax yeeg ñëpp bàyyiwuma kenn maa ngi woo ñëpp bàyyiwuma kenn ku yéex doo am photo macha allah ku yéex doo am photo te bëgguma kenn ñëw naan ma Ndeye Gueye fii laa bëgg a toog wala fee
tooguma bugguma ku ma koy wax déjà rek man géré ma organisation 16 ba ma yor toog du ma fa jóg sooba yàlla géré ma organisation staff bi ñooy géré fecckat yu ndaw yi sama rakk yi daanaa leen tàqale leen dama leen di tàqale parce que dama leen di tàqale buñ bokk fuñ toog parce que fi ñu toog daaw ñoom dañ ko rumbal sabar gi mokkal ko ba mokk léegi dama leen di tas ñii dañuy toog fii ñii dañuy toog fii ñii toog fii xam naa ni sax maa ngi leen di tas mais ñoom dañuy retrouver waat ndax ñoom dañoo bëggante ci seen biir waaw kon maa ngi woo Sénégal yëpp bàyyiwuma kenn ñëpp daam seen ak bas cung ak Samba Diarra ak am ndaw ak Pegaay Mbay ak Caat Sekk ak Mbooy ma jaagaak Njoogu Mbay ak Sidi Kaak xale yëpp bàyyiwuma kenn di wax ni sama waa ji nag buy départ di ñëw Viviane Chidid Ndour dama bëgg presse bi yëpp ñu daw këram buy départ di ñëw ñu jëli ko indi ko. dem ba kër Viviane jëli ko force loolu force la. loolu dina metti de. da ngeen koy def loolu force la. bu ngeen ko deful maas sama doom day defal ma ko. loolu duñ ko mën. yow da nga naan yow doo ko mën mais maas da koy def kon woo naa Sénégal yëpp na ñëpp wàcc amu provocation ci marraine yi la bokk. Adja ci marraine yi la bokk Adja Makeup Adja Keita ci marraine yi la bokk Amina Sarr borom yaayu maam Jaare ci marraine yi la bokk Mati Lam chéri Iliman Lam sama jabar jooju ci marraine yi la bokk Adja chéri Khadim Gueye borom Atlanta ci marraine yi la bokk Kenza ci marraine yi la bokk Awa Ama ci la bokk Sala invité naa ko mais miinuma ko noonu xam nga Babacar Bongo ci la bokk waa Mati laa gën a miinanteel mais Sala nag fu ma fekk teral ma moom parce que mun naa sekk tax ma xam ko mais fu ma fekk teral ma parce que nit moom da ngay wax dëgg rek la yàlla bëgg waaw te Sénégal tamit maa ngi leen di wax ni leen nañ delloo si waat xel yi bu baax a baax waaw ñu maytu yu bari ñu maytu xeebaate parce que déegi gaaw na kenn xamul kañ la ak naka la ak fan la waaw te lépp àdduna rek da ngay dem bàyyi ko fi Mami Cobra sama rakk ji xale bu baax bi borom kees lépp da ngay dem bàyyi ko fi maman vulgaire ñoom maam Dia maam jubóowuñu sax ñoom maam Ndiaye savon ñëpp ci sabar bi ak savon jubóo nañ waaw loolu wóoruma man samay new ci yooyu man samay new ci ay xuloo man ay xuloo c'est pas mon problème. non yaa leen tudd moo tax. waaw mais sama bis a tax ma tudd leen mais tudduma leen pour ay coow parce que man nekkuma ci yooyu ok yàlla na jàmm yàgg ci barke Seydina Mouhamed. ay sa mbokk yi kontaan nañu bu ñu yoree oto duñ la yóbbaale kontaan nañu Ndeye Gueye xam ngeen ko. waaw léegi man du ma am oto bu may daw moom mën a waa ak kay moom nga bëgg. waaw maas mën na la jox oto ba bis bi passé. mbokk yi kontaan nañu ñi ngi woon fii nga xam ne mooy salon Adja Makeup ci Guédiawaye marché Sam adresse bi benn la rek marché Sam en face Pape Dioum London Musique ñu jël si woon seen xarit seen fecckat Ndeye Gueye mu jëm bis bu mag boobu le 20 octobre bi ñu jëm di yem ak àjjuma incha allah yàlla na nu ci yàlla yóbbu nee na mi ngi invité ñëpp mbokk yi kontaan nañu. jërë ngeen jëf boogaa ziar nañ la taxawaay bi rafet na suñu waay nga ni nga àndeek Ndeye Gueye macha allah yàlla na leen yàlla lafal cat Mass Dakar Live MDTV Malick ci caméra bi jërë ngeen jëf